di delluwaat di ko wax comme ni ko mbokku taalibe yi waxe amari sunu jëwriñ cuun ba ci bàyyi xumma yàlla mottali yéeneem ci li nga xam ni mooy sunu kuréel gii di Massakoul Houda yéene gi mu ngi tàmbalee ci moom sunu yaakaar ki nga xam ni tey jotaay bii bu amee tey jotaayam la moom Cheikh Moussa Touré te wax nañ ko fi léegi ci cant gi ñu koy tant am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yam ndax ñu ci ëpp ci mbooloo mi tey bi ñuy ànd ak moom lu ndaw lañ cuun wax na ko fi léegi mu nekk loo xam ni liggéeyam ci xam-xam ak ci bëgg lu baax ak nangu cee sonn moo ñu may loolu tey te loolu mooy dëkk luñ fi jàng ci alxuraan du fenn lañ ko jànge ci keppaaram ci ronam ci ay ndigalam ak ci ay ñaanam ca la taalibe yi ànd ak moom bay wàccee kaamil bi tey kon loolee sant yàlla la ñaareel ba ci keppaaram ak ci ronam ca la taalibe yi daan toog ci soxna yi xasida yi nga xamoon ne daan jàng ci bari français lañ ko daan bind loolee sant yàlla ba tey kuréel yu baree bare ñoo ngi ci réew Massakoul Houda kooku sant yàlla la ci keppaaram ca la ñu boolee ci li ñëpp di bàkk mooy yoonu murit ndax ku ci bokk rek dañ la caa boole ama Sëriñ Tuubaa dafa ne baha bi allahu kiraamal xurra wa bi baqaaiya nabiya sarra baha ma nga puukarew bi ya ci man mooy kiraamal xurra mooy sanguy tedd ya waaye wa bi baqaaiya ne sama des gii ma des ci jamono nabiya sarra ca yonent bi di bëgge kon ci nguuram wala ci wilaayatoom ca lay defe di dindi mooy dafa ak jal lépp lu waay di root moo la ko rootal moo la ko jottali kookee nag la mu liggéey ci yàlla moo ko may loola waaye gis nga ne moom mbaaxug yàlla tënkoon mbaaxug yàlla moom Serigne Touba tënk xajul fenn yamul fenn loo leen di Cheikh Moussa Cissé ci njàmbaaram sëñ bi ñu koy ni wax démb ca cant ya mu jaar ca yoon wa ne jéego bar na lool tànk ba gudd na lool waaye bëgg naa fu mu teggi tànk ma teg fa sama tànk loolu ko may li mu am tey kon kookee sant ko war ndax moom moo leen ci boole ñoom Sëriñ Tuubaa lu nekk la liggéey ci yoonu yàlla waaye dafa xëy bés yonent bi feeñu ko ne ko rabbi asxaabaka bil himma wala tu rabbihim bil darsi faqat yaral say taalibi ci himma muy yitte ca leen képp koo xam ne jàng moo la fendi woon bisik tey nga na nga laxas waaye képp koo xam fa ma jëm nga jëm fa ma nam nga nam nee na nañu laxas dem ñun
wala mooy lan mooy yitte. yitte nag ci ñetti maqaame lañ koy defee ci jaam. ba ca njëkk mooy xaqiiqa, ba ca topp mooy tasawuf, ba ca topp mooy maarifa. képp ku bëgg a defar jaam ñi def ca ñoom xam-xam def ca ñoom yar faw nga lamboo ñett yooyu mënta ñàkk. kon ñu nañu sant yàlla fa ñu roote fa ñu bokk. wax nañu ko démb de ku daan dund tasawuf la moom Cheikh Moussa Cissé. daan na sol yére ba yére ba tirim mu benn ko ndax lan ndax jaamu yàlla. xëy bés yeewi soxna ya ne ku mën a toog toogal xaar ku mënta toog demal bëgguma gàddu ak kenn. di fanaan ci benn néeg boo xam ni bu siggee rek asamaan a koy tiim di tumuranke ngir lan ngir tasawuf ngir lan la muy yëg ci biir xolam. kon kookee bu demee ba tey ne mbaal ba ruu ba sëñ Tuubaa yoroon di mbaal ruu yi teg na ko sama loxo ba mu koy wax maqaama ba ak xam-xam ma baa tax waaye du wax yaa ma neex. kookee nag moo leen defar ca démb jël xam-xam boobu leen di nga xam mooy xettali jaam fii ak fañ jëm teg ko ci ay loxo yi ñoñam teg ko ci loxo yi ñoom yaakaar ne leen tànn leen xam-xam boobu. moo tax ñun kiñ ci boole sëñ bi la du kenn. lépp lu ñuy bàkkoo mu ngi tàmbale ci moom li ko suñu mbokk taal bi waxe muy Baye Mansour. jaa jëf gi ci sëñ bi lay yem jaa jëpp ci sëñ bi tàmbale moom fu mu ko yóbbu baax na. la moo tax ñu ne ci moom lay yem ci moom lay tàmbale. xam-xam bi mu ñu jox képp ku jàng mu ngi xasida sëñ Tuubaa dégg nga ko ca. seeti waaja mu jox la benn baat muy laa ilaha illallah demal càmbari ndaxam lañ ca wax. afdalu man nataxoo man yaskuru fa kullu man ankarahu fa yaxsoro. sëñ Tuubaa neen lu ñuy wax ci làmmiñ nee na baatu laa ilaha illallah moo ca gën. lu ñuy tudd baatu laa ilaha illallah moo ca gën. lu mu ca teg fa kullu man ankarahu képp ku weddi lii ma wax man Bàmba fa yaxsaro da ngay perte. wa man adama zikrahu ku taxoo di ko tudd moom baat bi mu ne fa raabihun neen di ko tonowu de wala yu laaxi kadara ne da doje nëx-nëx. sëñ bi firil nañu ko mooy néeg ba la fa nekk lëndëm na de parce que jàngal nañu ko dañoo leeral ba mu leer suñ biir xel yi ñu xam lan mooy kanzu. yaruñ cee wax kese dañoo yar ci xam-xam. lu nekk mën nga ko génne jox ko jaam ña nag waaye yow mi fa dugg yaay borom yaay trésor ba. kooku nag mooy fatxul akbar. keroog bañ la dugalee ca nekk ba mat la fatxu boobu la ca nekk yaay génne di jox jaam ñi yaa ko moom. moo tax dañ ne tasawuf ak xaqiiqa ak maarifa ñett la yoo xam ne bokkuñu. borom xam-xam da ko firee ne wa fi samaa'i rizqukum wa ma tu'adun dafa kawe ndax baatin la xaqiiqa la. mu ne wa fi anfusikum afala tubsirun moo tax du ngeen xool seen bopp na ci yàlla feeñee nam ne dàng ci seen biir. wa fil ardi ayatun lil muqinin ca lan ca tàllalikoom nga ca muñam nga ca yaatoom nga ca nga indi lu ñaaw mu wëlbati ko def ko rafet. sëñ bi kooku dañ cee yar. yàgg nañoo jàngal melokaanu suufi yi mooy lan. boo bëggee natt suuf moo yor melokaanu suufi yoon yi ci lan ci seen dal ci seen muñ ci seen nangu ci seen nangoo jël lu ñaaw soppi ko muy rafet ca bët nit ña. kal ardi sëñ bi yàgg nañu wax ni taalibe yi dañuy kal ardi dañu mel ni suuf. yar ma fawqaha kulla xabiix lépp luy xeetuk ñaaw téef dana ko sotti seen kaw. wala turri min batniha ilal maliix soo waxee seen biir doo gis loolu ak lewet
yataxal karimu wala imu nee na suuf ku bon dana ca dox ku baax dana ca dox wa tastadimu mu sax benn place nag ndax doo ko yëngal moom li nit am moom la am waaye nitu tasawuf moom li mu doon lay doon lépp loo yëkkati ci lu safaanu soo ko joxee mu soppi ko ci noonu lañ yare foo ko amee tasawuf waaye xaqiiqa bi nga xam ni moom la ñu joxaat kookee moo dellu ci yàlla nit boo ko bëggee yar doo ko jàngal nit boo ko bëggee yar da ngay yar kàddoom ki sa kàddu gi ñuy yar mooy soppi gis-gisam mooy soppi dégg-déggam mooy wëlbati unfom mooy la muy noyyi nit ñaare li muy wax la ëpp li muy gis li muy wax la ëpp li muy dégg li muy wax la ëpp li muy noyyi tax da ko wër heure boo yëkkatee benn kàddu juróom benn gox yëpp dañ koy jël muy kaw ak suuf kanam ak ginnaaw ndeyjoor ak càmmoñ ku ca njëkk a tàbbi ca wax ja rek moo ko moom léegi nit wax kàddu gu safaanu kanam jët ko delloo ko mu dal ci waat si kaw mu nekk ay coono ak ay métit yu ko dal lool ba mu sonn ndax kàddu gaa jéggi dayoo kàddu gaa ñaaw wala sëñ Tuubaa waxoon ne waa mar ila isnaani ne nit ñaar la alxaqul wala mamtix nee na xel bi muy xalaate ak kàddu gi muy wax mu ne fa man faatoo haza wa za faxat damar nee na bu ko ñaari rëccee rek nee na perte na du nit te wax nañ ko sànq ci ni mu waxee ci baatu laa ilaha illa xoolal fam ko fenk woon ba kii di Baabul Muriid dina mu ko joxoon baat julliwut wóorut deful ci sariya dara sëñ Tuubaa teg ci ne falaa tuhaadoo man raaytu faahu yuxriju laa ilaha illallah bul di noonu te nga dégg muy génnee ci làmmiñam baatu laa ilaha bul ko noonu parce que kooku dafa am fu mu bokk am na koo xam day dund des ci suuf dee ñu yaakaar dem na fekk fi la des jógu fi parce que dund ga na mu demee la te la lay wan ni dund gu baax mu ngi tegu ci jaamu yàlla ak wax lu baax nit bu dee bay sukkuraat luñ koy wax mag ñi buñu dee naan dee la ko tuddal laa ilaaha illa na mu ci làmmiñam waa nit lu mu tàmmul wax bu fi jógee nu mu koy waxe loo tàmmul wax bi nga nekkee ndaw tàmmoo ko wax bi ngay dund tàmmoo ko wax bi ngay deewee noo koy waxe awit nee na baaxool lisaan naka sag làmmiñ xawlal xayri nga cee wax liw nee na boo baaxoo sa làmmiñ di ci wax yiw mu ne tuxza biha wa tukfa kulla dayri gis nga loolu amut waaye nit li muy wax lay dajal wala Sëñ Tuubaa ne awit na nga baaxoo lisaan naka sag làmmiñ xawlal xayri da ci wax yiw mu ne booy dagg di wax yiw nee na tuxza biha sa cër yëpp ca la ñuy am waaye wa tukfa kulla dayri bépp xeetug lor ci wax gi ngay wax yiw ci lañ koy sànni maanaam na ñoo xam ne seeni kàddu suuf dana ko téye de laa ilaha illallah gu bari jàngal alxuraan gu bari wax lu baax lu bari boo duggee sa bàmmeel mu leer waaye tàmm sa kàddu di wax lu ñaaw tàmm sa kàddu di génnee lu ñaaw tàmm sa kàddu di jaxasay diggante boo duggee sa bàmmeel mu fekk la fa kon jàmm bi dañ koy yar xaqiiqa balaa ñu ko def ci yow dañuy yar sa kàddu looloo waral ñoom ñu fonkoon tarbiya ku mës a jébal Sëriñ Tuubaa lii lay dénk mooy baatu laa ilaha illallah gis nga dox ga nga cay dox mooy def ci yow maarifa nit kay xool ci boppam di tibbee ci boppam di xamee ci boppam di dellu si ci boppam di yem ci boppam moo tax Cheikh Moussa Cissé waxoon ne jaamu yàlla jatta wàcc sa kaw lal loolu la waxoon laal ba du la bañ tëdde laal ba mooy nit ki boppam wa fi anfusikum afala tubsirun moo tax du ngeen xool seen bopp moom nitu yàlla boo dajeeg moom santal gis nga yonent bi meew moom daan jël di ko jox saxaaba yi mu ngi fi ba tey loolu mooy rapport bi dox diggante yaay ak doom keroog ba mu juddoo rek ñeewante ga
kenn ëppalewu ko yaay ci doom tax bu feebaree guddi mooy jóg bu jooyee mooy jóg bu yàqee tuur mooy jóg lu mu def di yaay jaay jóg bu xiifee yaay jaay jël weenam di ko nampal waaye xoolal xikma ba yàlla def lay dundal xale ba ñu yaakaar ne mooy soowu yaay médecin bu ñu ko opéré woon gisuñu fu soo mën a nekk ci yaay kon baatin la moo tax maarifa ci seen biirug yar am na ñoo xam ne noonu lañ lay nampalee ci xeetu xam-xam waaye gis nga ci biir dox bi noonu la amee jalaalit mooy xaqiiqa ba gis nga jalaal googu am na ñoo xam moo leen di ëmb am na ñoo xam boo leen bàyyi ñu wét ak seen bopp lay këf di yàq mën na leen yóbbu wala boo ko bëggee xam xoolal ci picc bi nga xam ma ngay taw gis nga doom ja na mu koy ëmbee ak na muy ëmbee ay nenam bañ dara ñëw jël ko tàngooru yaram la koy delloo kookee mooy jaalal ba sëñ bi yàgg nañ ko jàngal duñ ci sori gis nga kaddu dafa nekk loo xam mooy forger waat nit mooy defaraat nit nit boo bëggee gisam leer nay sax ci baatu laa ilaha illallah bu ca dollee maqaama góor yàlla yi nag daf koy gën a dimbali ci lan ci dégg-déggam daf koy gën a dimbali lan ci fi muy jëmmal dundam mooy la ko ma wax sànq war nañu sikkar jotaay yi liñ fay yóbbu mooy li ñuy tudd waaye du lu ñuy forcer heure bu leer gi saxee si ñun jëf ci yàlla daf ñuy yomb dégg yàlla daf ñuy yomb dox ci yoonu yàlla daf ñuy yomb kookee nag jëf jëla maanaam mu ne wa fii anfusikum afala tubsirun den xool seen bopp ak taalibe ngoog Sëriñ Tuubaa dafa ni kan mooy taalibe mag ña bañ ko laajee dajaloo ne dañoo bëgg nga wax ñu ci yoonu njub ak yoonu teraanga mu ne man mooy ka nga xam ne taalibe yaddur day lor nafsuhu boppam li yan faa ngir jëriñe neen taalibe doo jël lu baax jël sa bopp teg ko ca jël sa fan teg ko ci ñeneen ña déedéet ba man yux fii xam naa li yar faak mooy koo xam day gis tu ñaan loolu lu mat a wax waaye mu nëbb ko wa man isa ray bu sada zamani sadaak satara samloo li yan faak su fekkoon xare la ñu ne ba lay bëgg a gañe sa xare mu tas mbooloom ñëw xarel la nee na kooku mag taalibe sëñ bi yàgg nañu ko jàngal loolee nag bu nekkee tey waxu mag ña muy waxi Sëriñ Tuubaa sëñ bi dafa ànd ak ñun ci ñuy dund ko loolee nag sant yàlla bi nga xam ne taalibe yi yoon woowu xam nañ ko bu baax li mu doon moom Cheikh Moussa Touré mooy ñun li ñuy doon li muy dunde mooy ñun li ñuy dunde dama naan man gëwuma ñi nga xam nañ naan bu fi sëñ bi jógee mbooloo ma tas man gëwuma loolu benn jubluwaay lañ am mooy Cheikh Moussa Touré benn bërëb lañ am mooy daaru benn kër lañ am mooy njabootam gi Touré la sant inna fil riyaali nekk na ci njaboot mu ne turxan yoon la lil jami pour jaamu yàlla njaboot gaa ngi nii nag ñooy léppam ndax moo ñu faggul masagul hudaa te wax na ci ay kàddoom ne yaakaaru woon nag ci moom sax lay ñëw kon nañ càmbaraat wax dañuy xam bidaaya mbir mi ba pare xam fi ñu jëm lu am solo la sëñ bi dénk nañ benn kàddu goo xam ne bépp taalibe war na ko mën a xam wanu naati zamaanun nee na jamono joo ngi ñëw xam ne ndax nu jamian ñun ñëpp dum naa ala rifxatin wal uliya sëñ bee ko wax kon nañu gëm wax jooju te dund ko ñu ngi ñaan yàlla barkeel taalibe yi seen yéen ci sëñ bi ndax deseeltuñu dara ku la jox maarifa xamal la yàlla yéena ci yoon tasawuf wan la sa borom ba nga gis ko deseeltu la dara kon nag ñun ñoo ko deseel kon nag njub ak booloo ak boole lépp nag loolu moo ñu may liñ bëgg ñu ngi yemal fokkat di wax wasalaam